léegi nag da ngeen di taxaw xaar mu ñëw léegi pour yombal liggéey bi attends xoolal dafa am canal bu ne foofu n'est-ce pas léegi da ngeen di moytu canal bi def leen ndànk rek gars yi def liggéey bi su ko defee ku sell gi ñëw waxtaan ak yéen tuuti dégg ngeen s'il vous plaît nañu moytu canal bi dégg ngeen ah acca yàlla la ko tàmbaleek fan la bëgg yee
Bounkiling a ngi nii nous sommes à Bounkiling guddi na xoolal ma lii lii masam lii mënutam Bounkiling Bounkiling la Casamance magnifique marée humaine xoolal ma lii Casamance 21 heures passé na c'est magnifique c'est extraordinaire. bu leen dugg noonu foofu la jëm foofu ngeen taxaw noonu foofu la jëm foofu la war a taxaw foofu. mi ngi noonu ñoo ngi Bounkiling qui présente 2 candidats à la députation Bounkiling di dëkk bu historique mu di dëkk boo xamante ne bu am solo la ci histoire politique u Casamance tey ñoom ñoo génn à 21 heures passées avec autant de monde c'est magnifique ça c'est magnifique mi ngi nii dëkk baa ngi nii courant bi demeewul noonu waaye boo leen ko xoolee ngeen gis ne adduna bi yëpp a génn lii adduna la Bounkiling accueille le président Ousmane Sonko et les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi qui entre aujourd'hui dans la Casamance, la grande Casamance, la belle Casamance, la Casamance naturelle, la Casamance du Sénégal. C'est incroyable, c'est juste inimaginable. Mi ngi noonu Bounkiling président Ousmane Sonko. Oh, c'est juste magnifique, Bounkiling a ngi nii. lii mënutam xool leen mbooloo mi ci ginnaaw xool leen mbooloo mi ci kanam ak kanam xool leen mbooloo mi Bounkiling c'est extraordinaire qui connaît bien la Casamance qui connaît bien les problèmes liés à la Casamance waaye Casamance yi génn nañ ci guddi gi ci lëndëm gi génn pour accueillir seen doom le président Ousmane Sonko lii mënutam waa kon bi xam nga lan laa bëgg ngeen calme leen arrière leen bàyyi leen seen yaram ngeen concentré
voilà bàyyeeku leen mi ngi noonu Bounkiling qui déroule le tapis rouge dans la nuit noire ici en pleine lumière téléphone yi tàkk pour accueillir le président Ousmane Sonko ñi ngi ñuy ñaan depuis midi lañ fi ñëw di xaar seen doom di xaar waa coalition Yewwi Askan Wi dans la Casamance la fête la belle Casamance. Bounkiling a ngi nii wallaay ku mën na def Bounkiling ku mën na def Casamance a ngi nii ku mën na def Bounkiling a ngi nii ku mën na def exceptionnel accueil ça c'est juste magique c'est juste magnifique. tàccu leen seen bopp Bounkiling Ousmane mi ngi noonu les leaders sont ébahis même le président Ousmane Sonko habitué des foules regardez ce visage regardez cette fierté qui se lit sur le visage du président Ousmane Sonko ce sourire reconnaissant à l'endroit des fils de Bounkiling. mais tey du nelaw xam naa ni bu ñu toog pare ba melam mi ngi noonu Bounkiling oh là là Bounkiling extraordinaire magnifique merci Bounkiling malgré l'heure tardive malgré les problèmes liés à l'éclairage et à l'électricité, Bounkiling est là aujourd'hui avec le président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko, le président de la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi, Khalifa Ababacar Sall, yegsi na Bounkiling ak jàmm. Le coordonnateur du PUR de Serigne Moustapha Sy, Cheikh Tidiane Youm, yegsi na Bounkiling ak jàmm. Le président Habib Sy, le sage ki ñu teeru teral ñu liggéey yegsi na ak jàmm. Le président Cheikh Tidiane Dièye borom Kopar Express dugg si na Bounkiling ak ay millions. La présidente Maïmouna Bousso yegsi na Bounkiling. Le président Moussa Tine yegsi na Bounkiling. Ousmane dugaloon na léegi
mi ngi noonu ñoo ngi Bunkiling mi ngi noonu ñoo ngi Bunkiling pour yéen ñi di ñu seetaan dugg si nañ fi nga xamante ne moom moo di Casamance. Nous sommes dans le cœur de la Casamance après Médina Wandafa ñoo ngi fi nga xamante ni moom moo di Bunkiling di localité bu mag. mu di localité bu mag bu am solo non am na problème Dakar nag am na problème bu rëy parce que voilà kon sans plus tarder dañuy jox kàddu gi le candidat mu koy wax ak yéen bu paree ñu jox kàddu gi la tête de liste nationale le président Ousmane Sonko depuis Bunkiling mu wax ak sénégalais yépp yi nekk biir réew ak yi nekk bitim réew kon vous avez la parole. Merci. Assalamu alaikum. Bunkiling Koyu. Mbali Tentula, Mbali Jaina. Mbali Tentro, Abunda Ba Betu. Mbajindila, la coalition Yewwi Askan Wi Kam. Avec le président Ousmane Sonko, le président Déthié Fall, le président Khalifa Ababacar Sall et tous les leaders de Yewwi Askan Wi. Je voulais, président Déthié Fall, je voulais vous dire que dans le département de Bunkiling, nous avons anticipé sur l'intercoalition. Parce qu'au sortir des élections locales, nous nous sommes réunis pour analyser les résultats dans le département de Bunkiling. Et c'est le moment, et c'est le lieu, devant tous les leaders de Yewwi, de remercier le coordonnateur départemental, mon oncle Ahmad Bamba Dramé. De remercier le coordinateur de PASTEF, Atab Sané, qui se sont déplacés, président, pour venir me voir, pour me dire, vous êtes notre candidat dans ce département-là aux élections législatives. C'est le moment de les remercier. Dylan Wakni, Sénégal Sonna. Kenn amatul fi jàmm ci réew Sénégal am ngeen ko li xew fii le 17 dans ce département là ñëpp xam nañ ko dund bi cher na te li gën a yéeme mooy l'engrais le sac d'engrais est à 20 000 francs ici dans ce département là. Ça pose de sérieux problèmes. Couronné par l'insécurité et la montée fulgurante de l'homosexualité au territoire du Sénégal.
Je pense que la solution est là. L'occasion se présente aujourd'hui, le dimanche 31 juillet 2022. Nous demandons à la population de terminer, de finir et de rompre avec le président Macky Sall. Nous devons récupérer l'Assemblée nationale. Nous devons récupérer l'Assemblée nationale. Badiounou, aligné Féro Beke, Wili, nous leader les Munke, qui est le Hadjo Befrige, qui est l'intérêt Befrige, qui a l'intérêt du B, qui a l'intérêt de Noma. Nous devons faire de l'autre. Il y a Wili. Kambonou, Mamandi, comme nous attendons, le département de Bourguigny soit largement gagné par l'intercoalition Yewwi Wallu. Président, nous avons de l'assurance parce que nous avons sillonné le Sonkodou. Nous avons sillonné le Sonkodou. Nous avons sillonné le Mangana. Nous avons sillonné le Fouladou. Nous avons sillonné le Kabada. Et là, je profite de l'occasion pour vous transmettre les salutations du vénéré Kerno Abdurrahman de Bokan. Il avait souhaité que vous soyez là-bas, mais compte tenu des contraintes du temps, on nous comprend. Nous avons sillonné le Fogny. La cause est bien entendue. Les populations sont bien informées. La population est très consciente de la situation du pays, particulièrement dans ce département-là, qui constitue le département le plus pauvre de Sédhiou. Il y a Alpha Moukina président de la Watike, Modi Nyora, comme on s'attend, moi c'est Makado Baino, le département Kono. On va faire au Beke, nous voter dans ce département-là le bulletin de la coalition Wallu Sénégal. C'est ce bulletin-là qui va nous libérer dans ce département-là. C'est ce bulletin-là qui est l'espoir de ce département. Mais ici, dans ce département, nous avons 3 élections dans ce département. Une élection pour la députation, une élection pour un poste de ministre, une élection pour un poste de directeur. C'est ce que les candidats, parce qu'ils ont choisi un candidat qui n'est pas à la hauteur. Ils cherchent l'appui du président du conseil départemental qui demande à voter parce qu'il sera ministre quand son candidat gagnera le département. Mais c'est peine perdue. Nous avons gagné ce département-là. Il nous amène à des politiques de marmite. Ce matin, nous avons rencontré un véhicule qui transportait un moulin à mille. C'est le président du conseil départemental. Il attend à l'approche des élections pour donner des moulins à mille à la population. Ce président-là qui a notre budget, le budget de tout un département, il ne s'approche à la population qu'à l'approche des élections. Il faut découdre avec ce président-là. Il n'est pas à la hauteur. Quand est-ce qu'au Sénégal, on organise des élections pour un poste de ministre? Ça, c'est de l'insulte à la population. Prenons nos responsabilités. Prenons nos responsabilités. Le département est gagné par le Wallu dans ce département-là. Ce qui reste maintenant, c'est la vigilance. C'est la vigilance. Sécurisons nos votes, sécurisons nos voix. Parce qu'aujourd'hui, ils commencent à utiliser la machine de la fraude.
soyons engagés. Soyez engagés pour le combat, soyez engagés pour la victoire. Toutes mes félicitations aux leaders de Yewwi Askan Wi qui ont fait le déplacement et de venir jusqu'ici à Bounkiling. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Je vous remercie. Merci beaucoup. Comme léegi ñu jox kàddu gi à la tête de liste nationale de la coalition Yewwi Askan Wi, Ousmane national et Ousmane international. Parce que le fils de Casamance, c'est le fils du Sénégal et de l'Afrique. Moo tax ma naan ko Ousmane national ak Ousmane international. Bëgg naa ngeen tàcc ko bu baax a baax, c'est une grande fierté. Kon ñu déglu ko depuis Bounkiling mu mën a wax ak Sénégalais yi bu ko defee ñu mën a progresser. Ana DJ Assalamu alaikum Bounkiling. Bounkiling mbal tontu la mbal day la mbal tontu la. Iko mama ni ko may bakete ne jang Bounkiling ko ba ma soto. Inshallah dimanche yaa muta Benno Bokk Yaakaar mbaa faala pak mbokk Bounkiling ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant ci accueil bu exceptionnel bii di nag bettuma ndax Bounkiling daf ñoo musa accordé un accueil chaleureux. Man sax léegi duma ko wax Bounkiling nee naa bis ma nekkee président de la République bun jaama lañ ko tuddee ndax dootul Bounkiling da ngeen ma mos a réserver un très grand accueil ma koy fàttaliku 2019 fii et non seulement vous avez réservé un grand accueil mais on avait gagné plusieurs communes du département dont la commune de Bounkiling ci boppam. Kon Bounkiling ñu ngi leen di gërëm parce que boobu ba léegi jotuma woon jaar pour vous remercier. Élection locale bi ça a été difficile bien que bëggoon nañ ko waaye dañuy sant yàlla rek parce que Bounkiling vous faites partie des communes du Sénégal yi wane ni c'est des communes dignes, des populations dignes et fières parce que Bounkiling est resté fief de l'opposition. Parce que vous avez voté pour notre frère le maire qui est un maire de Wallu Sénégal donc bokk leen ci ñi dem sànnil carte Benno Bokk Yaakaar
Et c'est ça qu'il faut confirmer dans tout le département, mais à une ampleur beaucoup plus importante le dimanche à venir. waa Bounkiling am na lu fi xew temps yële loo xam ne dafay gën a wone injustice bi am ci dëkk bi mooy ku farak Macky Sall bu la neexee nga sàcc xaalisu réew bi bu la neexee nga jël fital tirer sur des gens bu la neexee ay corps de contrôle épingle la mais dara du la ci fekk et pendant ce temps tous les jours Macky Sall et son régime organisent des complots pour persécuter des opposants loolu nag mënatul continuer dans ce pays là am na fii ci village Kanjungu am na benn waa Benno Bokk Yaakaar bu dem fekk des militants de l'opposition de l'intercoalition Yewwi Wallu génne fetal tirer seen kaw defe naa benn fan lañ ko téye wala ñaar et ils l'ont libéré. Ça c'est l'expression la plus aboutie de l'injustice sous le régime de Macky Sall. Mais nag je vous félicite ndax li ngeen def noonu la dem ngeen fekk ko ci këram ba ci kër gi bu toogoon heure bi cadavre lañ fay fekk parce que réew mi foofu lay mujj mais nit ñi réglé seen bopp kon on vous félicite mais ñu ngi dànkaafu le régime de Macky Sall. Ils sont minoritaires dans ce pays sociologiquement su police ak gendarmerie génnoon suñu diggante tey kenn waxatul depuis qu'on est entré dans la région de Kolda et dans la région de Sédhiou façon provocation bu ne essayé nañ bu mujjee mooy ce malheureux candidat de Benno Bokk Yaakaar que je connais très bien parce qu'il était mon collègue aux impôts on se connaît très bien. Il sait qui je suis, je sais qui il est. On se connaît très bien Mohamed Lamine Diaité. romb buntu këram mu jël ay nit ñu taxaw ci kaw gi di sànni xeer moo tax dootu ko wax dootu ko defati de parce que nous avons les moyens de régler ces questions-là et partout où on est passé on l'a réglé. Il faut que waa Benno Bokk Yaakaar yem. Ils sont minoritaires sociologiquement. Ils n'ont pas la jeunesse avec eux. Ils n'ont pas les femmes avec eux. Ils n'ont pas le troisième âge avec eux. Ils ne peuvent pas imposer un régime de violence ici au Sénégal. Donc, fii nag Bounkiling, vous savez ce qui se passe. Fan la ñu nekk nii au cœur de Bounkiling. 11 ans de règne, qu'est-ce que Macky Sall a fait pour Bounkiling? Est-ce que les jeunes de Bounkiling ont du travail? Est-ce que les hôpitaux de Bounkiling ñu ngi dox? Est-ce que am ngeen ay écoles yu baax? Est-ce que Bounkiling est épargné par les inondations? Mais qu'est-ce que Macky Sall a fait à Bounkiling? Et le pire encore, moi ce que je vais vous demander, c'est d'être solidaire, na ngeen jàppale seen maire. Parce que Macky Sall, à chaque fois qu'il y a un maire de l'opposition, da lay essayer xeex. Il fait tout pour que tu n'aies pas les moyens de faire ta politique, d'appliquer ta politique et de faire des réalisations. Mais les maires qui sont restés dans l'opposition, ay góor lañu, ay garmi lañu, c'est des gens dignes et vous devez être fiers de ces maires-là. Et c'est pourquoi da ngeen def bloc derrière votre maire. Parce que mbirum Macky Sall jeex na 18 mois moo ci des maximum inchallah mu amal ñu réew mi. Donc jarul jaay sa ngor, jarul jaay sa ngor, jarul nga ñu lay jéppi, jarul nga wëlbati confiance bi nga xam ne moom la peuple bi amoon ci yow. Et votre maire est un maire digne, est un maire fier, et vous devez être fier d'avoir un maire comme lui. Nee nañ ma waa Bounkiling dañoo xiif, nee nañ ma waa Bounkiling amuñu liggéey, nee nañ ma waa Bounkiling amuñu ndox bu doy, nee nañ ma les jeunes de Bounkiling amuñu du travail, nee nañ ma l'agriculture ne marche pas à Bounkiling, alors que fii yëpp suuf la bu ñu war a mën a bay. Et ça c'est le même problème qu'on rencontre partout au Sénégal. Il n'y a qu'une seule solution pour en finir avec ce régime complètement nul mais corrompu de Macky Sall. Et vous savez la meilleure solution, c'est de donner la majorité écrasante à l'Assemblée nationale, à l'intercoalition Wallu Yewwi le 31, Inch'Allah. Di ngeen ma may nag
ma lancer un message sur l'agriculture à partir d'ici parce que dañu wax affaire agriculture monsieur le maire nee na sac d'engrais 20 000 francs lay jar est-ce que yéen a ngi am suffisamment de semences yéen a ngi gis semence est-ce que xam ngeen Macky Sall nan la bëgg a def voté na à l'Assemblée nationale benn loi boo xam ne loi bu dangereuse la mooy li ñuy wax organisme génétiquement modifié OGM xam ngeen yàlla dafa am lu mu bindee lu ne nit dafa am lu ko yàlla bindee bis boo modifié ay génam beneen xeet ngay am boo xam ne moos lay doon waaye dootul doon nit animaux yi c'est la même chose mais gis nga gàncax gi nga gis mboq dugub gerte ak leneen yàlla dafa am lu mu ko bindee boo ko bëggee modifié da ngay andi leneen loo xam ne mun nañ ko lekk ba tey de waaye problème lay andi ci société bi OGM yooyu nag ay études wane na ni am na ay études yu ñu def publier ko ñu expérimenté ko ci ay bàyyima ay animaux ñu wane ni animaux yi ñu ko expérimenté yëpp au bout de 2 ans dañuy am ay cancer dañuy am ay problème de santé yoo xam ne moo leen di rey animaux yi ñu ko expérimenté 2 ans ci seen dund mooy équivalent ñun ko dund ba am 40 ans loolu la Macky Sall voté lu Assemblée nationale temps yi c'est sa majorité mécanique nga xam ne Macky Sall bu ne woon day voté une loi pour supprimer bouclier de la carte du Sénégal sax il faut voter cette loi ils ont voté cette loi dangereuse sous la pression des multinationales parce que xam ngeen ku nekk ci gannaaw yéen a ngi dégg benn milliardaire bu ñuy wax Bill Gates yéen a ngi dégg benn multinationale bu ñuy wax Monsanto ñoo nekk ci gannaaw loolu ñu ngi def pression aux pays africains pour ñu voter pour ñu dugal OGM suñu dëkk yi musiba bu réew OGM amul fii ñu toll nii ci li ñuy nekk ak li ñuy naan moo tax ñu ne leen il faut mettre un terme à cette folie et li ngeen mën a def mooy c'est de nous donner la majorité à l'Assemblée nationale. On va enlever cette histoire de loi qui autorise ñu mën a utiliser les OGM sous la pression de multinationales étrangères ñooy ñëw nangu suñu suuf di fi produire li si gën a bon la ñuy bàyyi fii nga ci des ñu exporté ko yóbbu ko Europe yóbbu ko États-Unis ñun on sera des étrangers et des chômeurs dans nos propres pays. C'est ça l'enjeu de ces élections. Est-ce que vous allez accepter qu'on nous impose ce genre de loi au Sénégal? Pourtant Macky Sall dafa promettre aux Sénégalais yi autosuffisance en riz en 2017. Tey jii ñu toll nii on continue d'exporter, d'importer plus de riz encore parce que mënuñu malgré la capacité qu'il y a fële dans la vallée du fleuve. Malgré capacité bi am fii Casamance diggante Anambé ba Oussouye malgré riziculture des plateaux bi nga xam ne ñu ngi koy commencé def dans le sud mais Macky Sall amul gis-gis amul programme il n'est pas compétent te mënul régler le problème de l'autosuffisance au Sénégal. Maintenant il nous impose les OGM qui sont un danger pour les Sénégalais et pour le peuple sénégalais moo tax ñu ne leen quelqu'un comme ça. Est-ce que di ngeen nangu mu am 3e candidature au Sénégal? Bounkiling, est-ce que vous voulez encore de Macky Sall à la tête de ce pays? Bu ngeen mu dem wax leen nag qu'est-ce qu'il faut faire pour que Macky Sall dem? La première chose, il ne faut pas penser que 2024 la Macky Sall di dem. Dimanche bi Macky Sall mun na pare Sénégal mais xam ne lan mooy condition bi jox nañu les 2 députés de Bounkiling plus li ñuy def ci liste nationale bi beneen département jox ñu les 2 députés beneen département jox ñu ses 5 députés beneen département jox ñu ses 7 députés diaspora bi jox ñu les 15 députés ñu am une majorité absolue à l'Assemblée nationale Macky Sall jeexal na Sénégal. Sénégal jeex na mais pour faire ça bu ngeen ko defee on prend l'engagement solennel devant vous
mooy xaalisu réew mi ñu sàcc dina leer parce que dinañu def des commissions d'enquête parlementaire dina leer nañ loolu tax ñoom nelawatuñu parce que xam nañ ni bu ñu jëlee assemblée nationale ñoom ñëpp dinañ ñëw uyu si 1500 milliards pour le TER dinañ ñu wax ñu fan la xaalis bi dugg les milliards et milliards yi ñu def ci BRT dinañ ñu wax ñu xaalis bi fu mu dugg les 1000 milliards yi ñu def nañ ko ci Covid 19 dinañ ñu wax ñu xaalis bi fu mu dugg li ñu jaay ci géej gi ci phosphate bi ci zircon bi ci gaz bi ci pétrole bi fépp foo xam ne jaay nañ ko ils vont venir nous dire fan la xaalis bi dugg loolu on prend engagement devant vous. Deuxièmement dinañ voter des lois pour que ñu rééquilibrer parce que nag ñun ñëpp on aime Dakar c'est notre capitale Khalifa Sall mi ngi nii borom Dakar ñun ñëpp mooy suñu jaabi ki ñun ñëpp bëgg nañ Dakar mais Dakar ci boppam moo soxla ñu développer yeneen zone ci réew bi ba nga xam ne kenn ku ne tu seras fixé chez toi parce que am nga fa liggéey di nga fa faju di nga fa jàng correctement soxla woo dem Dakar dem nekk à 5 ou à 10 dans des chambres et dans des conditions difficiles moo tax ñu ne leen on va gérer ce qu'on appelle l'équité territoriale budget bi bu dee 6 000 milliards dinañu fexe ba région bu nekk département bu nekk dina am mboolam ci 6 000 milliards yooyu mais on va plus accepter que plus de 80% du budget soit centré dans une petite partie du territoire national. kon Bounkiling dina jot wala bu ñëwee nag waa Bounkiling nañu toog ànd ak seen i maire ànd ak seen président de conseil départemental ñu waxtaan ne ñun suñu priorité parce que nag nit mënul toog fële Dakar dans des bureaux climatisés bu nga xam lan mooy priorité pour waa Bounkiling ñoo xam lan mooy seen priorité ñoom ñoo naan ñun dañoo bëgg éclairage public on veut de l'eau potable dañoo bëgg mun a am des machines pour bay dañoo bëgg lii ak lii ak lii ça c'est vous qui devez décider ça pas décider ça à partir de Dakar bu ngeen ñu joxee majorité menace bi nga xam ne mi ngi ci Sénégal parce que menace bu sérieuse la parce que tubaab bi dañoo am seen agenda ñoom seen société yàqu na ba noppi góor ak góor jigéen ak jigéen loolu amul fenn yàlla bindewul loolu àdduna loolu nag ñun duñ ko nangu fii bokkul ak suñu aada bokkul ak suñu diine bokkul ak suñu gëm-gëm moo tax dinañu voté loi boobu on va criminaliser l'homosexualité bu ngeen di joxee la majorité bu ngeen di joxee la majorité di ngeen rééquilibrer le pouvoir Macky Sall dina bàyyi dóore dina bàyyi tëje dina bàyyi suñu doom yi muy rey dina bàyyi jaay suuf si dina bàyyi jaay géej gi dina bàyyi jaay suñu ressource naturelle li mu bëgg a defati il va être obligé de consulter la majorité de l'Assemblée nationale que nous constituerons. Est-ce que loolu jarul ngeen jox ñu majorité est-ce que loolu jarul ko moo tax ñu ne leen lii nag c'est l'avenir du Sénégal qui est en jeu pour qu'on réussisse ça il faut que vous alliez récupérer les cartes d'électeurs waa Bounkiling est-ce que ñi fi nekk ñëpp am nañ carte fii de j'ai vu des milliers et des milliers de personnes est-ce que ñëpp am ngeen carte électeur mais boy bu ma fonto yéen jeunes yi yéen a ñu bëgg a fonto wóoru ma amuloo carte ana sa carte mun nga ko génne génneel sa carte ma xool ah non wax ma yow boy bii laa wax borom kii ana sa carte ah ana sa carte laa wax xam nga lii mooy problème bi ñun li ñu bëgg waaw xam naa ni ci ëpp am nañ carte ba pare mais xam ngeen pour ñu réussir aucune carte n'est de trop bu ñu xeeb benn moo tax ñu ne Ousmane Sonko ngi ñëw Déthié ngi ñëw Aïda Mbodj ngi ñëw Khalifa ngi ñëw Moussa Tine ngi ñëw Moustapha Sy ngi ñëw yéen ñëpp ngeen daw si c'est bien beau ça nous fait chaud que ñu ngi leen di gërëm ñu ne leen Macky Sall veut nous emprisonner Macky Sall dafa bëgg ñu bañ a nekk candidat ngeen génn ci mbedd mi xeex ak moom loolu yëpp baax na et ça nous fait plaisir waaye am na lu gën a yokk pour jëlee fi Macky Sall xam ngeen mooy lan mooy ngeen am seen carte électeur moo tax 48 heures moo des vous avez jusqu'au samedi dama leen ko ñaan rek diggante frère ak frère diggante frère ak sœur li ma leen ñaan mooy bu dee am na kenn rek ku jëlagul woon carte am
demee soo xëyee da nga dem taxaw ñu jox la sa carte ne la jaral nga yendu fa da jaral ngeen bloqué préfecture bi mais allez prendre vos cartes parce que carte yi moo fiy jëlee Macky Sall est-ce que nangul ngeen ma loolu. Deuxième chose bi may ñaan dimanche vous avez vos candidats ici dama bëgg dimanche à 6h30 du matin vous les jeunes yéen a war a ubbi les bureaux de vote parce que xam ngeen daaw la seen papa yeeg seen yaay yi wax dëgg yàlla jàmbaar lañu mais seen avenir mi ngi seen gannaaw mënu suñu dund lu ñu dunduloon Sénégal mënu suñu am lu ñu amuloon Sénégal mais yéen yéen a bëgg am liggéey pour dimbali justement vos parents yéen yéen a bëgg a takk jabar wala am jëkkër yéen a bëgg a fonder des foyers am njaboot yéen a bëgg a vivre dignement c'est à vous de porter le combat mag ñi du ñoom ñoo war a ko porter combat bi moo tax mag ñi waruñu leen jiitu ci bureau de vote yi vous devez être à 6h du matin dans les bureaux de vote vous devez être les premiers à voter mais su ngeen voté ba pare li ñu leen di ñaan mooy rester là-bas parce que Benno Bokk Yaakaar lenn mooy seen spécialité c'est les plus grands voleurs du monde yéen xam ngeen ko te yéen yéen a mën a sécuriser bureau de vote yi lan ngeen koy sécuriser mooy rester devant les bureaux de vote s'il le faut faire des équipes ay brigades ñi ñooy monter de 6h30 à 10h ñi jël de 10h à 15h ñi jël 15h ba 18h ñi jël 19h 18h ba 20h ba ñu signé PV yëpp ba PV yi remonté ñu centralisé ko bu boobaa def ngeen seen wàll ngeen bàyyi ñun nag ñu def suñu wàll je vous jure que vous ne serez pas déçus je vous jure que duñ leen mus a trahir duñ leen mus a décevoir et vous le savez bu leen nangu ñuy transférer des électeurs fii Bounkiling quartier bu nekk ku fa dëkk xam ngeen ko ku fa dëkkul xam ngeen ko suñ fi àndee un étranger mu ñëw bëgg a voter na ngeen ko jàpp xam ngeen lan la cotise pas bois pas yëre du daa tee est-ce que xam ngeen loolu la ku bokkul ci koñ bi cotisé wul bu ñëwee bëgg a yëre du dañ leen gémmeñ bi parce que loolu c'est des sàcc la te sàcc xam ngeen niñ koy traité si vous faites ça au soir du 31 Macky Sall bantale gasi Macky Sall attaatale définitivement est-ce que loolu ngeen bëgg moo tax mel leen nag lenn nañ leen di wax foofu la ñuy daanele wax ñoom monsieur le maire nee na ma ils savent qu'ils ont perdu Bounkiling Bounkiling va voter largement pour l'intercoalition Yewwi Wallu ne vous trompez pas de liste de fii Bounkiling ne vous trompez pas de liste d'abord da ngeen war a voter utile liste yi bëri na 8 listes la ku nekk taxaw na ne opposition la mais vous savez yéen ñëpp qu'il n'y a qu'une seule opposition c'est l'intercoalition Wallu Yewwi intercoalition boobu nag fii benn bulletin la fi am déglu leen bu baax sama explication c'est important parce que ñoom xam nañ ni ils ont perdu le département léegi nag dañuy dugg ci kër yi pour dire aux gens qu'il faut voter pour le bulletin de Yewwi Yewwi ñun ñii la ak nu ngeen ñu bëgg nu ngeen bëgg Ousmane Sonko wala Khalifa Sall wala Sëñ Moustapha Sy wala Déthié Fall wala Maïmouna Bousso wala Cheikh Tidiane Dièye wala Moussa Tine ne prenez pas le bulletin de Yewwi Askan Wi romb leen ko ne touchez pas est-ce que dégg ngeen li ma wax gannaaw bulletin Yewwi Askan Wi woo taa allez bula na ngeen dem jël benn bulletin bi nga xam ne mooy sama bulletin man c'est le bulletin jaune avec la photo du président Abdoulaye Wade bii mooy bulletin Ousmane Sonko mooy bulletin Yewwi Askan Wi mooy bulletin Wallu su ngeen ko defee voter ngeen ma donc bu leen jum ci bulletin bi jël leen bulletin bi mooy le seul bulletin de l'intercoalition Yewwi Wallu est-ce que vous nous promettez ça kon waa Bounkiling suñu xol sedd na kontaan nañu yàlla leen yàlla fay
ñu ngi leen di masawu ci xaar bu yàgg bi mais jar na ko réew mi jar na ko Sénégal jar na ko Bounkiling jar na ko Afrique jar na ko kon ñu ngi leen di jox dig daje après élection parce que xam ngeen après élection bi lan la ñuy waajal 2020 suñu paree bi ban la ñuy waajal xam ngeen ni 2024 la ñuy yeggali combat bi on l'a commencé ci élection locale yi Macky Sall dem 4 appui dama bëgg élection législative yi ñu sëlëm ko ba dootul gis 2024 nag ñu yenn ba ci kaw génne réew mi récupérer suñu réew tegaat ko ci yoon defar ko ba mu baax kon ñu ngi leen di gërëm leen sant merci beaucoup à la barka. mi ngi noonu pare nañ Bounkiling léegi ñoo ngi jëm Ziguinchor ñu ngi ñuy xaar rond-point Aline Sitoé Diatta gis nañ image yi waa Ziguinchor c'est le maire qui revient avec l'intercoalition Yewwi Askan Wi et Wallu Ziguinchor ñoo ngi ñëw on était à Bounkiling département qui met en jeu 2 postes de député à la députation 2 postes à la députation fii liste Wallu Sénégal bu président Abdoulaye Wade moom mooy priorité bi moom la ñu choisir moom la ñu présenté donc ñu ngi leen di def daje ci kanam incha allah à Ziguinchor bientôt on arrive.